ذكرت لأنه قد سخني لوطن بي نفى مع القنين وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخيل وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي خزي عن تبعا. salaamaaleykum mbokki internet Oxy 7 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax a baax di jiital nuyoo bi si xalifa général kulum murit di sëñ Muntaxa Mbàkke Balla di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. noonu la ñuy def di siyaar xalifa général kul Baay Fall di sëñ Cheikh Amdi Mbend Fall jàmbaar yi maam Seex Ibrahima Fall boobu di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. noonu la ñuy def di siyaar suñu buntu si yoonu Serigne Touba di sëñ Mamour Mbacke ibn Serigne Falilou Mourtada jàmbaari l'islam al mujahidul akbar. noonu la ñuy def di ko ñaanal suñu borom guddal fanam ak bépp mboolem kilifa diine rawatina kilifa aada. mbokki internetu Oxy 7 TV seen mbokk Seydina Ousseynou moo ñëw àndaat ak yéen seen émission toolu sëñ bi. waaw comme niñ ko baaxoo di def rek saa su ne saa yu waxtu wi jotee rek ñu fas yéene see ànd ak yéen dëgtal leen seen émission toolu sëñ bi rawatina suñu mbokk yi nga xam ne jamono yi may wax ak yow ñoo ngi si tool yi di bay ne si waar yi muy suñu mbokk ouvrier yi suñu mbokk maçon yi suñu mbokk menuisier yi métallique yi tailleur yi ñëpp macha allah di leen jaajëfal bu baax a baax si bàyyi xel bi nga xam ne yéen koy bàyyi xel. émission toolu sëñ bi di si siyaar tamit suñu partenaire suñu jëwriñ Fall plombier di plombier bu mag nekk sa Guédiawaye marché bees di ko siyaar bu baax moom tamit di ko jox wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax di nuyu jëwriñ Nourou Daarayni jëwriñ sëñ Baara Ndiaye waaw wax dëgg yàlla muy jàmbaar lool rawatina mboolem ku lu membre daayira Nourou Daarayni siyaar nañ leen bu wér a wér ak sëñ Fallou Sall waaw bu may ñëw rek ñu ngi daje. may naan maa ngi bàyyi xel émission bi wax dëgg yàlla di ñu ñaax di ñu encouragé si liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy bayal suñu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul si toolam bu yaatu gi. kon jëwriñ sëñ Fallou Sall yàgg waa daara Nourou Daarayni bu Touba guy Fatou Mayga ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay. waaw mbokk yi tey nag dañu ñëwoon indi leen wax benn thème bu ñu bëgg a ànd ak yéen si wàllu internet yi bi si gën a fës muy jaay doole te sëñ bi daañu si jàngale nu ne rawatina tamit ki nga xam ne mooy suñu référence si yoon bi di maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridine ndax jaay doole ab jullit du ko def ak doomu aadama du ko def. ndax ku waaye di jaay ne maa la ëppale nangam ne la wër na ne suñu borom bi nga xam ne moo la sàkk boo wéetee sur ko xam nga ne moom moo la ko ëppale muy si côté financièrement muy si côté saayir muy si côté baatin. ndax léeg-léeg di nga gis nit ëpp nit ki doole daf ko koy wan ba mu yëg ko ni benn waykat daan wax nan ñi nga xam ne ñoom la yàlla séddi kàttan ñoom rek ñooy jàppalante ñooy dimbalante ñun suñu classe gi ñun Ousseynou ñun dañuy souffrir loolu dafa feeñ sax si fi jamono toll ci côté politique yu Sénégal ndax bëri na si jàppal bàyyi rawatina ba si kër yi ba si dëkkin yi da ngay gis sa mbokk sax laa lay wax àgg ak yow fenn fi nga ne ko dinaa la sànq dinaa la wane ne maa la ëpp doole. ko defee nga sànq ko teg ko loo xam ne yéen ko loo xam ne ni maanaam du ko attan ndax doomu aadama dara xaju si moom su boobaa di nga amee lor njabootam bu fekkee benn soutien de famille la am ay détails yu ndaw yoo xam ne ni sax sekk ngeen ko maanaam muy doon lu mel comme malentendu wala leneen ak leneen yaakaar naa fii lu ñu fi dul waxtaanee rek amul ndax ka mu critique waxtaan nañ ko siy jiital saa su ne
ndax li nga xam ne mooy guerre loo xam ne maanaam ay faatante bakkan la dinay dégg ñu naan guerre mondiale si ay jamono waxtaan moom moo ko apaisé ba jàmm dellu si. kon bu fekkee yow da nga am doole xool ki nga xam ne yaa ko ëpp doole nga la waay bu ko wan na nga ko koy dimbale ndax Cheikh Ibra daana wax nan nee na bëri doole nekkul ci bëri jëf. waaw nee na daana wax nan bëri doole nekkul ci koo xam ne maanaam dafa bëri jëf. maanaam léeg-léeg nga toog ko suñ mbokk mbëri ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar naan maa la mën maa la ëpp doole waaw yooyu seen liggéey la. waaw wax dëgg yàlla ñu ngi jégalu bu baax nag ci exemple bi waaye nee na bëri maanaam di jaay ne maa ëpp doole maanaam nekkul nee na nekkul bëri doole nekkul bëri doole waaw nee na bëri doole mi ngi maanaam boo meree nga mën a maîtriser sa bopp. nee na kooku nee na loolooy bëri doole maam Cheikh Ibrahima Fall waaw nee na bëri doole newul ne boo meree rek noot ko sa mbokkum jullit wala sa mbokku dëkkandoo nee na bëri doole mi ngi si boo meree mën ko maîtriser ba ànd ak sa sago. loolu dénkaale suñu référence di maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko doon dénk bokki taalibe yi. kon yooyu ab kàddu la yoo xam ne ni képp koo xam ne nii rek yaa ngi si àdduna bi rawatina si réew mi nga xam ne moom lañ nekk muy réewu Sénégal te xam ne jaayante doole gi bëri na fi lool. ñu ngi sàkku rek ñu ngi ñaan ñu bàyyi si xel bu baax a baax te xam ne jaay doole baaxut ndax woykat yi dañ koy way léeg-léeg ñu toog naan jaay doole baaxut waaye ñoom ñu koy wax sax amaana xamuñu ko ñoom ñu koy wax xamuñu ko kon loolu lu wér la. kon loolu ñu ngi ciy sàkku mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñuy jàppalante ñuy dimbalante di suturaalante surtout ndax du ma tàyyi di insister tamit si yoon bi nga xam ne moom lañ nekk di toolu ku tedd ki muy tool gu set wicc di tool bu am maanaa di toolu Cheikhul Khadim bi kon bu ñu si dee ànd rek nañ ci ànd ngir ni saxaaba yi daan àndeek gën gi mi def alayhi salaatu wasalaam mooy di ànd ak moom ci fànn boo laal rek mooy si domaine social lépp dañ si daan ànd ak gën gi mi def alayhi salaatu wasalaam daan jëflante seen biir ay mbir yu bari ba si soxna sax saxaaba yi daan nañ ko joxante seen biir daan nañ xool benn Ousseynou boo xam ne kii kat bëgg naa am soxna ngeen ñaanal ma ko nag yitewoo naa ko lool mbokk internet yi. waaye da ngay gis kenn ñëw maanaam waaw yéen ma gën a xam mbokk internet yi yooyu saaba yi daanañ ko def kon yooyu noonu foofu la jamono toll nañuy dimbalante di nëbbante suñuy ayib du lu waay xamal nit rek yuril ko ndax sutura mooy dafa baax si doomu aadama ndax suñu borom dafay wax naan ku dul suturaal doomu aadama kenn du la suturaal kon nga la waay nañuy nëbbante suñuy ayib suñuy jëf yu ñaaw waaye fi jamono tollu Sénégal tey rawatina surtout ñun ñi nga xam ne sax ñu ñooy yëngatu si wàllu média yi ñun amaana buñ gisoon lu rafet mën nañ ko sax négliger waaye buñ gisoon ne ab yaa seydaa bi xool na ab benn mbokkam yàq ko lu mel ni xeme ba nga xam ne bu su wëñ tagoon sax day faatu média yi dañuy ñëw nekk si yëg nga diw lu mu wax diw yëg nga diw lu mu wax diw rawatina tamit suñu autorités yi nga xam ne saa su nekk jëfee ñoom la ñuy dénk micro yi te wax dëgg yàlla ñoom war nañ sóoraale ne amaana am na ay ndaw yoo xam ne xamuñu dara ñi dañuy toll seen digg àdduna te ñu jàpp ne ñoom lañ gis rek ñoom looloo baax ay maa la gën nangam yaa defoon nangam wala nga dugg si débat sax seetaan leen kii naan diw murit la wala kii naan diw tiijaan la wala kii naan diw laayeen la te amaana fi jamono toll war nañ dépasser étape boobu noonu ndax yaakaar naa ñun ñoo ko waxal suñu bopp nee nañ Sénégal
réew mi yàlla barkeel la Sénégal réew mu yàlla barkeel la xanaa kay mu wuyoo turu bi nga xam ne mooy turu émission bi muy toolu sëñ bi bu ñu wowoon ne si tool yi di liggéey amaana fu ñu bëgg a àgg dinañ dépassé réew yu baree bare ndax lu maanaam la war a jox koom dëkk yi suñu borom jagleel nañ ko Sénégal kenn du ne amul géej kenn du ne amul dex kenn du ne amul àll kenn du ne amul naaj kenn du ne amul ker te am na or mbokki ñoo ko la ko bàyyi waa Sabodala yi te ñoo ngi naan am na gaz ñoo ngi naan am na zircon te yooyu yëpp ay xeet koom-koom la yoo xam ne ni ñooy tabax réew mais bu fekkee nag amuñu jotu waxtaanee li nga xam ne mooy développer réew mi wala intérêt réew mi ba ku si nekk rek ngay xas sa morom wala loo xamal sa morom su lu ñaaw nga wax ko amaana ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy naan ñun ñooy baadoole yi ñu ñooy gën a sonn ndax su boobaa réew mi day tardé dund gi di métti facture di seer njàngum xale yi tamit mu doy war foo laal mu mel ni yar mu mag bu màgget kon yéen ñi nga xam ne yéen na si bopp réew mi muy si côté pouvoir mi si côté opposition ñu ngi leen di ñaan ngeen yërëm réew mi te xam ne Sénégal da ngeen ko bokk ay doomu aadama te doomu aadama yi nga xam ne yéen a leen jiite bu leen jàpp ne ñoom dañ leen maanaam fa ngeen teg yéen yéen a fa teg seen bopp déedéet bu dul woon ñun suñuy xob wala suñuy carte d'identité amaana fa ngeen nekk yéen du ngeen fa nekk te bu ngeen faloo léeg ngeen ne si suñuy mbir waaye ku si nekk yaa ngi xool loo néewalee sa doole morom waaw loo gën a mën a néewal sa morom doole rek danga koy def kon loolu noonu ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax ñu watu ko bu baax a baax képp ku koy def na nga ko bàyyi waaw képp ku am doole na nga si jéem a dimbali doomu aadama bañ ko jaay nit yooyu ay kàddu la yoo xam ne nii à travers émission toolu sëñ bi ñu ngi koy dénk suñu bopp di ko dénk jeunesse bi yëpp di ko dénk autorité yi ndax amaana bu fekkee ñun ndaw ñi rek ñun dañuy dimbalante bu baax a baax waaye ñi nga xam ne tey yow ñoom la yàlla jox barke ci kaw ñoom dañuy fàtte ñi nga xam ne ñoo ne ci suuf waaw léeg-léeg sax borom nit ku xeebu nit ku ñu naan baadoo la xam nga nee nañ boo xeeboo yaay baadoo la bi Sénégal loolu la ñuy wax nee nañ boo amul dara rek yaay doomu baadoo la bi waaw léeg-léeg nga joteeg koo xam ne tey mi ngi yor 4x4 bu waxee président dina ko dégg nga joteeg moom mu tooñ la elie yoon attale mais dalay naan fu ñu dem yoon tëj la boo ko porté plainte yoon tëj la lenn da ngay mën a def muñ wala mu manigaase la jaxase la ak état ñu tëj la mooy injustice te ku wax ne amul da ngay wax lu la neex am na si réew ba mu doy kon ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar di suñu magu diine yi ku si mel ni Cheikhul Mountakha Mbacké Balla di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér day baax trop ñuy def taxaw seetlu bu baax si moom maanaam si doxalinam ndax léeg-léeg nga dégg sax ab nit ab Ousseynou bu mel ni man ne diw ne sëriñ si dafa far si diw wala diw dafa contre diw foofu dafa jar a taxaw seetlu ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha Mbacké Balla di ñaan suñu borom yokk leeram ak mboolem kilifa diine farul fenn moom fa dëgg nekk rek la far mosoo leen ko dégg fu muy naan maanaam fu mu dugalee kàddoom si wàllu justice musulam mosoo leen dégg fu mu ne diw dama far ak yow mais ku ne état ku ne xam na ne ak état bu fi mën di toog même Ousmane Sonko mi nga xam ne président Ousmane Sonko mi ne si opposition bu yàlla defoon tey mu doon njiitu réew mi ak président Bougane ak ñëpp ku fi toog di nga jëflanteeg ak kilifa diine yi loolu moom nañ ko xam bu baax a baax ñun jeunesse yi nga xam ne des fois dañuy umpale lu bari waaw président de la république c'est le président de tous les Sénégalais
kon am nañ droit di jaxasoo kilifa diine yi muy bu Kaolack bi muy bu ñaseen bi muy bu Laayeen yi maa ngi jum ñëpp nag ba si Tuuba Tiwaawoon ak ñëpp ki président bi fi toog da nga war a jëf da nga war da nga war a tàllalante loxo ndax su boobaa du doonati benn président parti njiitu réew mi lay doon kon sëñ Mountakha moom foofu la toll ak mboolem kilifa diine yi kon farul fenn si dëgg rek la far te ànd ak kenn kon yooyu tamit nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ mbokki taalibe yi mbokki internet yi fi jamono bii toll ku ko xool xam ne ñu ngi si weeru baraxlu te ku ne baraxlu ne si wàccaayu màggalu Maam Cerno Birahim Mbàkke ndaamal daaru ku ne Maam Cerno ni rakki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di ñaan suñu borom fayal ñu ko te dolli ay leeram dëgg yàlla liggéey sëñ Bamba ji day bu doon maanaam ab taar la mun naa ne moom mooy maanaam parti maanaam jëf na si jëf bay na si waar wu am solo waaw bu doon ab da koy taaral la bay na si waar wu am solo Maam Cerno Birahim te amaana sa jamono boobu noonu mu bokk ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mu jël léppam teg fële ànd ak moom ànd ak taalibe ak sëriñam ba moo waral tey li mu am ko tey ba fu wootee rek mu toll nii waa mbokki Daaru Muxti yi ñoo ngi waajal day fees dal rawatina mbokki taalibe yi ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax ku si mel ni ñoom sëñ Fall jëwriñ Fall plombier suñ mbokki Baye Fall yi waa Isbul Xadim yi waaw lépp toolu si Cerno Birahim bi la kon Maam Cerno moo nekk noonu di rakki ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ñu jëm si màggalam bi le 8 mars 8 mars nag boo ko tuddee suñ mbokk soxna yi dañuy naan ñoo ko moom kon ilaa Daaru Muxti kon nañ dem màggali jee ko foofu noonu te xam ne Maam Cerno Sénégal la Maam Cerno àdduna la ku ne gis na tamit taxawaay bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dëgg yàlla mi ngi siy def liggéey bu am solo si wàllu jeunesse bi ñu koy jox wàccuwaayam bu baax di ko ñaan suñu borom guddal fanam di généralu Bamba Kara Mbacké Balla Noreyni siyaar nañ la bu wér a wér Mbacké Balla borom Bamba fépp borom Bamba partout borom Bamba merci noonu la ñuy def tamit di siyaar rakam yu tejj ji Cheikh Maam Cerno Birahim Mbacké borom daaru borom mbég mi borom ndaw ñi waaw borom reeju neex ji amaana doon sëriñ baax na lool waaye jege say taalibe dafa am solo lool te Maam Cerno dafa jege ay dongam boo demee Daaru Muxti si ëtt ba nga koy fekk tooga mbokki taalibe yi du xeeb kenn nag te kàddoom lenn rek la mooy ndaw ñi dem leen ngeen liggéey Maam Cerno Mbacké Balla waaw moom daal loolu lay digal ndaw ñi dem leen ngeen liggéey te jox seen waajur lu ngeen ñàkk ngeen ñëw laaj ma laaj ko Maam Cerno dégg leen kàddu googu mbokki internet yi ak sëriñ ne dem leen ngeen liggéey jox seen waajur jox seeni waajur lu ngeen ñàkk ngeen ñëw laaj ma ngeen ñëw laaj ma man dinaa ko laaj sama Maam Cerno Birahim Mbacké mi walal màggale bii di ñëw kon Sénégal loolu la soxla ndaw ñi am nañ ay référence am na ñu war a déglu suñu kilifa diine yi ku yaakaar ne ñoom xamuñ li xew si àdduna bi yaa ngi nax sa bopp dara ump leen voyage nañ dem nañ fu ne te dañuy suivre actualité kon Maam Cerno
bu ko neexoon day naan man ab sëtu ku tedd ki laa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lu ngeen di yor rek ñoo jox ma mais danaan dem leen ngeen liggéey lu ngeen am ngeen bokk ak seeni waajur lu ngeen ñàkk ngeen ñëw laaj ma man dinaa ko laaj sama maam Cerno ak gore di ko ñaanal suñu borom guddal fanam di ñaanal mbokki taalibe yëpp rawatina mbokki njabootu Seexul Xadim bi rawatina njabootu maam Cerno bi cheikh yeeg ñëpp waaw noonu la ñuy def tamit di siyaar suñ mbokk jàngu yi tamit waaw duñ tay tamit di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ci seen weeru karam bi nga xam ne moom lañ nekk voilà di leen ci jaajëfal bu baax di leen ñaanal suñ borom nangul leen seen koor di ñaanal Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm kon mbokk yi wax yooyu ñu cërale woon jeex na mat na sëkk ba ñoo ngi xaabaabal dañ leen di jox rendez-vous rek ba ajuma bii di ñëw incha allah ak yeneeni fànn si émission toolu sëñ bi kon bu ko defee ñu ngi sant ki nga xam ne moo ne si régie bi di sama xarit nekk ci maquillage yi tamit dafa complet macha allah soxna Soña macha allah kontaan nañu bu baax a baax ak yaa Seyda tamit macha allah di siyaar ñëpp rek kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. ذكرت لأنه قد ساخني لوطن بنفى مع القنين وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي خزي قمت تبعا